naan Kaliphone moo ni Kaliphone waxul de lii dañ ko bind mais comme ñun dañuy live dañ leen di wax lan la ñu bind lii ku ko bind mooy waa Seneweb on tapote la famille ñu bañ di fàtte tapote bi day am solo waa Seneweb ñoo ko bind ne xale bu góor bi ñu jàppee woon Touba di Lamine Diawo alias Modou Lo bañ ko andee foofu ca dig bañ ko dégloo tey ci dimanche bi li mu jot a wax maanaam dafa changé mbir mi parce que sa Touba bañ ko jotee déglu ak gendarme yi li mu jot a wax mooy man Aziz Dabala dama dem këram pour ñaan ko paasu Touba mu bañ ma daal di génnee paaka menacé ko mu kii ma rey ko ma dem bay génn gis waali ma rey mais bañ ko andee Dakar lële daf ko jël teg nale mu ne maanaam sama yaay moo feebaroon am ordonnance fukki junni Aziz Dabala nee na pare naa pour jox la fukki junni waaye dañuy def naka sudul noonu du samay wax nag damay jottali rek nee na une fois dans l'appartement il a menacé Aziz Dabala avec benn paaka dama koy bañ a wax ci français TikTok day bañ yooyu mooy paaka jam pour qu'il le donne de l'argent j'ai refusé d'entretenir des relations contre maanaam mu ngi noonu contre jaww ji kii bi pas jaww ji gàncax gi waaw du samay wax ba léegi de balaa ñu naan Kaliphone moo wax de Seneweb lu mu bind la ne enquêteurs yi ñoo déglu booy jaaw lii la wax damay jottali rek ngeen baal ma de mais bañ naan Kaliphone mën nga fen jéggalu de booy bi nee na une fois dans l'appartement il a menacé Aziz Dabala avec benn paaka pour que Aziz Dabala lui donne le xaalis j'ai refusé d'entretenir des relations contre maanaam booy bi nee na dafa bañ tëdd ak Aziz Dabala bu leen fàtte nit booy bi góor la mu ne j'ai dit Aziz Dabala que s'il me donnait pas l'argent j'allais le vilipender booy bi nee na Aziz boo ma joxul xaalis bi dinaa weeje de j'ai dit à Aziz s'il me donnait pas l'argent j'allais weeje de mu ne ma yëkkati jambi ma daal di koy menacer Aziz Dabala mu ne finalement ma rey Aziz Dabala bi ma reyee Aziz Dabala si laa fekk waali ci biir néegam ma daal di koy boom moom it waaw nee na Boubacar Gano alias Waly ginnaaw bi ma boomee Aziz Dabala dama ko fekk moom it ci biir néegam daal di koy boom nee na j'ai surpris le neveu Aziz qui avait mis un casque audio sur les oreilles je fais savoir Boubacar Gano alias que yow borom ñaari tur yi nga avant ma koy rey wax bu doofee nag seen nopp yi mën na wér maanaam booy bi mu ni ginnaaw bi mu faatee Aziz Dabala dafa dem ci néeg bi fekk fa xale bi di tudd Waly takk ay écouteur mu ne ko yow borom ñaari tur nga moom it mu daal di koy faat léegi ci kanamu enquêteurs yi nag moom di alias Modou Lo ma fit nee na li mu def rëccu si dara de parce que ñaari borom tur la rey ñaar la faat rëccu ko jàpp na ni daal moom dafa jihaat
nee na ginnaaw bi mu defee jëf yooyu jël na téléphone Aziz Dabala daa di koy dugal ci canal bi daa di koy sànni nee na balaa muy jaay bosu Wally à fukki junni ak juróomi junni foofu ca Touba marché Ocass du samay wax ba léegi de damay jottali rek comme ñii dañ ko bind nasaraan te ñun dañuy def live ñu xaral leen ko c'est vrai c'est pas vrai allahu alam fekkewuma booy bi mu ne ginnaaw bi mu faatee Aziz Dabala dafa dugg ci néeg bi fekk fa booy bi toog jël ay écouteur di déglu mu daa di koy faat ne ko yow borom ñaari turi la dama lay faat si la faat ñoom ñaar ñépp si la jël téléphone u Aziz Dabala sànni ko ca canal ba ca ndox ma mais bu xale bi bu Wally moom jaay na ko ca marché Ocass ba ca Touba da ngay xëy di jaay suba ba ngoon doo fay juuti du samay wax encore une fois ñu ni la surprenante découverte de la police dans l'appartement de Dabala lu police gis ci biir appartement ba nee na bañ leen yëgalee ñaawteef bi am ca Pikine waa police Pikine ñoo dem foofu ca Technopole ca appartement ba bañ fa demee ñu gis fa néew ñu sàng ko dara maanaam Aziz Dabala dañ ko sàng ab dara loolu la police yi gis police Pikine ñoo fa njëkk dem mais ba ñu duggee si appartement ba gis nañu néew Aziz Dabala dañ ko sàng daraaya nee na les portes des chambres et de la cuisine étaient fermées à clé mooy maanaam néeg yeeg waañ beeg yépp dafa tëju woon journal bii di Seneweb daa di na ni ba police Pikine demee ci appartement wu sëñ Dabala fekk nañ fa yooyu de maanaam fekk nañ fa ñax mi bon fekk nañ fa bon de si lu journal bi jot a wax du waxu Kaliphone it ba léegi pour muy clair de bu kenn wax Kaliphone dara damay jottali rek maanaam journal bii di Seneweb mu ni ba police Pikine demee ca kër góor gi Dabala Aziz ba ñu ñëwee ci kër gi fekk nañ ci biir kër gi ñax mu vert mi fekk nañ ko fa fekk nañ fa it loolu noonu mooy maanaam bu ñuy def tëddante yi yooyu ñuy def yu nooy yooyu yu ritax yooyu ay xale fi nekk du samay wax ba léegi waxu Seneweb la nee na lii la enquêteurs yi wax nee na nu ba waa police Pikine demee ca appartement góor gi Dabala fekk nañ fa ñax mi fekk nañ fa yàmbaa gi fekk nañ fa it loo waaw nga xam ne ay nit bu ñuy sëy moom la ñuy utiliser lu ratax li lu mel ni dawlin li lu nooy li lu glissant li fekk nañ ko fa de si seen wax du samay wax yàlla rek a xam nee na réquisition yi ñu jot ci Sonatel parce que mbir bu amee Sonatel dañ leen di woo ne diw ak diw ak diw kan moo woo Kaliphone ku woo Sonatel mu ni kii nga xamante ni mooy alias Modou Lo alias Modou Lo dañ ko doon fekk muy wax téléphone rek mu ngi doon wax téléphone rek mais ba mu defee jëf ji ba pare dafa def téléphone bi hors service
maanaam mode avion pour bañ ku ko localiser xamul ne boo fayoon téléphone bi sax mën nañ la localiser xamu ko woon mu dindi puisam ci téléphone am moom dof bi daa di koy roof ci téléphone kii ñu faat muy Boy Wally fa la gën a dugalee boppam moo dof de moo feebar moo wéradi dëgg dégg naa ñu naan dafa wéradi dëgg la kay ak a wéradi dof la lii day firnde ne dof la sa téléphone bi nga moom nga dem jëf-jëf ju ñaaw rey ñaari nit nga fay sa téléphone pour bañ la localiser foo nekk mais nga dindi sa puce su téléphone nga dem dugal ko ci téléphone kii nga boom foofu lañ lay gën a gaaw a jàppee nag moo tax nag ñii dinaan wérul lii rek nag tamit wax dëgg fa yàlla police war na mën a xam ne kii wérul ku wér du def loolu sincèrement parler ku wér du def loolu waaw dofaa ngeen mi nag maa ngi koy doog a gëm yéen seen bopp xam ngeen ne nag ndeke wérul maa ngi jégalu wérul ma téye sama téléphone bi ma moomal sama bopp ma dem ma faat ñaari nit ma pare ma fay sama téléphone ne damay bañ ñu xam ne maa ngi Pikine ak Caaroy téléphone kii ma boom ma jël téléphone am ma dindi sama puce ma roof léegi yow pour ñu localiser woon la bu naree def 30 minutes yow localisation bi 1 minute lay nekk parce que day gën a gaaw gars yi ñu ngi naan c'est pas vrai rek du samay wax ba léegi de nee na le mercredi 21 août 2024 Mamadou Lamine Diawo di Modou Lo accompagné de son oncle paternel Ousseynou Diawo s'est rendu fële ca béréb bu sell ba ca Touba ñoom ñoo ànd de balaa ki nga xam ne mooy Mamadou Diawo alias Modou Lo daa di ne nijaayam bi def naa musiba de def naa tooxi duuna de faat naa maanaam alias Modou Lo wax na nijaay bi caaf xam na boom naa faat naa mais nijaay bi ndeke moo ko boole gendarme yi waaw bu dee loolu am na moom nijaay bi moom après ginnaawam bandang bu dee noonu la demee waaw parce que nee na Mamadou Lamine Diawo avait confié le secret de son oncle paternel à Dakar. Une fois à Touba, Ousseynou a dénoncé son neveu aux gendarmes pour éviter d'être tué par Mamadou. Les pandores de la brigade spéciale de la cité ont alors arrêté le présumé. Ah, def na waree fam de. Def na waree fam. Bu defuloon lii dañu koy jàppee complice nijaay bi mais xam ngeen nijaay bi jàppale nañ ko mais jàpp bi xam naa dañ koy dégluwaale mais moom bu dee nii la demee moom ginnaawam bandak moom bamba maasena parce que jarbaat bi ñëw na nee na nijaay mu ne ko naam mu ne ko def naa musiba de boom naa rey naa mu ne ko rey nga mu ne ko waaw koo rey mu ne ko kii ak kii mu ne ko waa nañ dem ñu ànd dem Touba mais dafa ëlbati ku dem si ay gendarme ne caaf xam na de sama jarbaat rey na bu dee noonu la demee moom bamba maasena moom ginnaaw bandang mais bu demee wut noonu te mu leer ko ni ki rey wax na day nekk complice parce que yoolewul da nga war a yoole bi moom fii def si baax sama jarbaat bu reyee ne ma kali man de damaa def tooxi duuna ma ne ko loo def mu ne damaa rey bu ma ko waxul police ëllëg sama jarbaat bu demee ne waxoon naa Kaliphone rey naa police daf may téye parce que dañu ne yow complice nga sa jarbaat ne woon na rey na te boole woo ko yat bi dalay dal yoon dafa sew allahu alam xaaral ma xool ingénieur de la communication yi yëgal leen colonel Babs. Kaliphone Sall ziar naa la. mais respect mon colonel. jaajëf. bismillah dossier bee ngi sa kaw table loo si bëggoon a dolli.
macha allah gars yi on tapote tapotage bi da si am solo s'il vous plaît ku bëgg abonné dina abonné ku bëggut abonné it beneen noonu doo gis sunu live tapote bi am na solo ku bëgg abonné it fii la lépp di xewee on continue. macha allah wax ji am na solo Kali aussi li mu wax am na solo live am na fu muy yegg lu koy sécuriser dafa bokk ci ay tapotage ku amee Mbaye yow saa yoo yéegee am écho. boo Mayel inspecteur Mbaye mu ngi ci wet bi. boo paree en tant que colonel Mbaye wax moom it lu mu gis. parce que taa bi tudd nañ si affaire de ñaari tour te Mbaye en matière de technologie de tout la il connaît tout mu wax ñu si. bisimilah colonel. macha allah. live bi am na solo Kali. merci.